عن قيس بنت محصن الأسدية أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجلسه في حجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. وفي حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بصبي فبال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه إياه، ولمسلم فأتبعه بوله ولم يغسله. xadis bi itam dafa ñëwaat ci beneen atte bu am solo, moo di xale bu ndaw boo xamee ni mi ngi dunde soowu yaayam, bi maana jotagul lekk ñam, kooku sawam ndax sobe la walla du sobe, bu dee sobe itam ana lan mooy atteem. ñu jële ci qays bintu mihsan al asadiya mu ni dafa indi doomam bu góor bu ndaw boo xam ni commencé gul lekk ñam, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. atat bibnin laha saghir, indi na doomam bu góor bu ndaw boo xam ni lam yaakuli taama, commencé gul lekk ñam, maanaam soowum yaayam lay dunde. mu indi ko ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ajlasahu fi xijri, yonent bi teg ko ci peggam, maanaam teg ko ci kawam. fa baala ala thawbihi, mu saw ci kaw yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu sawee ci kaw yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa daa bi maa in, yonent bi laaj ndox ñu jox ko fa nadaxahu ala thawbihi walam yaxsilhu, mu wis ko ci yéreem mais raxasul yére bi, fóotul yére bi, dafa jël ndox mi rek wis ko ci. ñu jële ci beneen xadis boo xamee ni yaay aïchatu radiyallahu anha moo ko soloo, mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, utiya bi sabiyin, dañ ko indil benn gune gu góor, fa baala ala thawbihi, mu saw ci yéreem, fa daa bi maa'in fa atbaahu iya, mu laaj ndox daal di ko coy tofal, maanaam mu sotti ka ca. muslim tam solo noonu mu ni fa atbaahu bawlahu, mu tofal ca ndox ma, waaye nag walam yaxsilhu, fóotul yére ba, raxasu ko. léegi nag foofu boroom xam-xam yi itam am ci ñaari gis-gis. am ñu ni xale bu góor lañu waxuñu bu jigéen, mais nag xale bu jigéen ba itam dañ koy natt rek ci xale bu góor bi, ndax ñoom ñaar ñëpp lekkaguñu ñam. su ko defee la war ci ñoom ñaar ñëpp mooy dañ cee war a wis rek, su ko defee mu daal di jeex. loolu mooy àtte ba. am yeneen boroom xam-xam yu ni déedéet, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañu war a raxas seen saw, moo xam góor la moo xam jigéen la. mais bu ñu xoolee ñaari wax yëpp dafa wuuteeg li xadis bi indi, liñ ci jànge ci biti. li ñu jànge ci xadis bi mooy, bu dee xale bi saw te lekkagul ñam góor la, atteem mooy nañ ca wis ndox. bu fekkente ni nag jigéen la, la nga xamee ni mooy atte bi mooy nañu fóot yére ba, nañ ko raxas ba mu set. loolu mooy li nga xamee ni moo leer ci xadis bi. kon jàngat bi ñu mën a def ci xadis bi mooy, xaleel bu lekkagul ñam, moo xam góor la moo xam jigéen la, sawam sobe la. léegi nag su fekkente ni góor la, bu ñu ko wisee rek dana doy. bu dee jigéen faaw ñu raxas ko. waaye itam danañ jàng ci xadis bi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafetoon jikko la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmande ak mbëggeel la ci xaleel.
waaye yonent bi ku toroxlu woon la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël xale boobu di ko teg ci kawam ba xale bi di saw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.